ahlan bikum Nadi TV yow mi aboneegul gaawal abonné te activé cloche bi ngir man di jot lépp lu fi bàyyeekoo jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamina wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi wal mursalina sayyidina wa mawlana muhammadin sayyidil mujahidin wa ala alihi wa sahabatihi gulil mayamina wa ala taabiina wa man ixtafa asaaruhum ila yawmi diini mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi nga xam ne yéene bàyyi xel chaîne bi di Nadi TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax a baax ndokkeel leen ci bàyyi xel gi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen tatagal tey nag macha allah ñi ñëwoon ñi nar a ñëwaat ak yéen ci ñaari xew-xew yoo xam ne xew na ci Sénégal ñu fas yéene koy waxtaanee rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñi ñaan yàlla rek yàlla bu ñu fu waxee loo xamante ni rek dañu koy xeebee yàlla na yàlla fecc suñu làmmiñ fecc ubbi suñu dënn ba lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rek mu doon loo xamante ni dafay jëriñ lay doon bu ci njëkk moom mooy mbiram prophète boobu ñuy wax ne dafa feeñ foofu ci diwaanu Kolda muy wax na benn yónnante la boo xamante ni sunu borom moo ko daal di yónni mu indi téere boppam waaye indi li nga xamante ni moo di alkaaba kon loolu doon na loo xamante ni actualité gën a rëy loolu di fàttali mbokk yi rek ne loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ku ñuy wax musalimatul kazzab nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee woon noonu woote woon na lu mel noonu kon loolu yàgg na ci li nga xamante ni moom moo di diine lislaam waaye li ñuy wax rek ne wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow yonente nga kon loolu caaxaan mënutoo weesu loolu ndax ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci alquranul karim sunu borom mu ngi fay leeral ne maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buntab nubuwa ci moom la tëjee moom moo ko kaste ginnaaw yonent bi képp ku taxaw ne ab yonent la waxul dëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xaatama nabiyina wa imaamul mursalin moom mooy ki nga xamante ni moo yonent bu mujj te beneen yonent dootul ñëwaat te koɗo mahmin ndewata koɗo mahmin ballinto kollamin laawol ɓurgo feewe laabi ngon laawol ngo moƴƴiranda moƴƴuɓe ma ɓen moƴƴuɓe ma ɓe gonaɓe loɓanɗa ɓe gonaɓe majjinɗa sàngara boobu nga xamante ni mi ngi feeñ ci ndaw ñi mu doon loo xam ne lu doy waar la ndax xam ngeen ne xale xamul dara ñi ko def nag bu fekkee ne wut ab dërëm lañ ci dugal nañu xam ne li ñu nar a yàqal société mu ëpp fuuf ndax xale mooy avenir réew xale mooy yaakaaru réew wax ma sa ndaw yi tey ma wax la sa ndaw yi sa réew sa ëllëgu réew kon état bi na gën a veillé ci li nga xamante ni moo di sécurité alimentaire bi na xool bu baax a baax ndaw yi ci lan la ñuy jëfandikoo ndax loolu moom la war parent bi li ko war rek mooy yar doomam waaye am na ci loo xamante ni loxoy parent bi yeggu fa kon état bi moom la war nañu veillé ci baax a baax ci li nga xam ne mooy dugg ci réew mi Sénégal nag moom seen frontières yi moom dafa mel ni rideau mayga fu waaye neex jaral dugg Sénégal seen frontière lépp fiy dugg lu ne ndax xam ngeen ne jamono yee paase rek gis ngeen fi li nga xamante ni moom moo di ay foyukaay yoo xam ne dañoo gis ñaari góor di fóonante waaye ñaari jigéen di fóonante kon loolu doon loo xamante ni lu doy waar la suñu état yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi ñaar yi moo doon li nga xamante ni moo di actualité yoo xamante ni xew na Sénégal di leen di jégul bu baax a baax di ñaaxeen gën di abonné wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. États-Unis lu fa génn tey day dugg tey léegi Sénégal nag beeboon nag ñu jël suñu matuwaay parce que dañuy jaboote da ngay dem bàyyi fi sax njaboot te xamuñu nu muy demee école yaa ngi ni sàngara sax gars yi dañ ko fay jaay lu nekk la ñu jaay ay sachet la ñu def yu 100 francs di ko jaay ngoon nag lii lu jaral di partager la fu mu mën a ne ñu partager que ñëpp xam ne xew ñu teel a jël suñu devant lii moom ëpp na quoi maa ngi woon si Dagabon nii moo taxoon ma jóge sama kër ñëw parce que Fat Gueye dafa ma woo di ma expliquer ma naka loolu il faut ma dem dugg si baaraam lii na fàng nag kenn du ko jeex mu ngi nii yéen ñëpp gis ngeen ko mu ngi nii sàngara lay nuru la gën a nuru ko kii parce que jaayee ñu pistolet li ñuy jaay liquide bi nekk si biir kenn xamul lan la waaw maa ngi leen di gërëm nag di leen sant quoi wasalaam